بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم يقول لي ولا يقول مني إلا لمن شئت بإذن مني صدق لساني نور جناني صفي أماني وزد برائي الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا بركب برم تبا بركب سنسام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki yu baaxoo di àndal ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñoo ngi ñëw di yeesal sunu njaayante ak sunu jëbbal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan mu doon fi yàgg lool te ànd wér ak sëñ Ahmadou Mbenda waaye di jaajëfal sunu jàmbaar ji sëñ Sambay di siyaare suñu wasila sunu sëriñ suñu xarit Cheikh Abdoulaye Lahat ibnu Cheikh Abdoul Baaxi Mbacké ibnu sëriñ Masamba di ñaan mu doon fi yàgg lool te ànd wér di jaare suñuy waajur di ñaanal mboolem jullit yëpp rek umma islaami bi waa kay di sant yàlla nag bu baax ci bis bu tedd bu màgg bii muy àjjuma di ci ziyaare ñëpp tey nag dañoo bëgg a ñëw di fàttalante tuuti rek ci li nga xamee ni moom la jublu muy màggalu Touba muy édition 2024 sëriñ bi xaadal lahu llahu maxtaar lahu moo ko njëkk a wooteel boppam ci zahir wooteel ko boppam defal ko boppam jóge bi ak njabootu boppam di ko def ba toll ci at mu tedd mu màgg mi muy atum junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ànd ko koo xam ni ay xelam damay wax ni foo ko natt rek wees na foofu muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndax ànd gi ñu ànd ak moom ci liggéey bi di ñaan yàlla guddal fanam lool te dëkk ko tawfiq ak taysir ba lépp lu naan liggéey ko Cheikh Ahmad Bamba mu àggale ko na mu ko bëgg liggéey sëriñ bi nag buñ doon wax asokro ndax sëriñ bi dafa jël ab liggéeyam xaaj ko ndax bi mu nee ba xam ñet jóg dafa jóg rek jublu suñu borom subhanahu wa taala muy dallani allahu ala allahi bila taxaruri wa umri taqabbala ba mu jógee nag bi mu jógee jëm ci suñu borom ni ko nag am naa ab jaarwaay muy dallani allahu ala allahi bila taxaruri wa umri taqabbala ak dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara lisil wara suñu borom moo ko joxañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko liggéeyal di ko tagg te sëriñ bi li mu woote muy mooy sukkur mooy sant nag day jaam yàlla bu rëy ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi boo ko doon dajale fee naan lu ci ëpp ci sant yàlla ndax Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi dafa boole al madxu mooy tagg wa salaatu ak julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa zikru ak zikar wa duwaaw ak ñaan wa sukkur ak sant wal jihaadu ak jihaad loolu moo composé xasida Sëriñ Tuubaa yi bu ñu wax ne Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi ci lim ci fi mu biddi jëm mooy maddaxa bi mu tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak mooy xasida am daax yi ak salaatu yi ak zikkar yi ak du'a yi mooy xasida du'a yi ak xasida sukkur yi ak xasida al jihaad mooy gàddaay maanaam al jihaad mooy jihaad ci sa bopp mooy yow li nga fi nga bëgg a jëm ak li nga bëgg a def ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jógee rek ci zaahir ndax nitu yàlla boo fi gis wala nit boo fi gis nit àdduna boo fi gis yàlla may na ko lu yaatu ci moom lu mu war a am waaye Sëriñ Tuubaa yàlla da koo may ba pare bi ko nag amoo frontière ci sama jëmm ji moo tax mu sañ ni kat man damaa lot ci sant yàlla gii mooy sant yàlla ñëw leen ngeen sant dama ci yàlla di ndax yàlla sax day mel na kuy maanaam kuy jajji doomu aadama yi wa xalilun min ibadiya shakur la wax ñu néew ci sama jaam ñi ñooy sant kon Sëriñ Tuubaa boo dee sant muy bisu bi mu génnee ndax li ma wax sànq ni nitu àdduna yi wala nitu yàlla yëpp ban amee la ñu bëgg wala ban amee ndam lañuy sant waaye Sëriñ Tuubaa moom bis bi mu génnee léegi Mbàkke Baari xarat ci yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi seyri safar bis boobu nag la Sëriñ Tuubaa woote ni kaay leen sant na ma ci yàlla sant gi nag ni ñu koy waxee ñu ngi ñaanal sëñ Abdou sëñ Rafa bu baax moom sëñ Fallu di ko ñaanal bu baax a baax am na ay soññe yu am solo yu ci def muy
daanaka léegi sant ndax sant na nga daan jaamoo yàlla ngay jaamoo yàlla na nga daan jullee na nga daan zikkare waaye dañoo bëgg bis boobu nag mu gën ca ndax dañuy wax ni maanaam àdduna maanaam yomal xëyam amul bis waaye bisu màggal Tuubaa bu desuwaatee maanaam àjjana dana gën a neex ba ñëpp xam ne tey jii la bisu màggal Tuubaa Sëñ Tuubaa nag liggéey bu rëy liggéey boo xam ni da ko commencé ci bi waajuram di fi nekk bëggul woon dara waaye bi waajuram génnee àdduna ci zahir ci la commencé nag wane boppam nag daal ni nag man képp koo xam ni nag nam mu nga ànd ak man ci sama liggéey bi ñëw ànd ak man waaye koo xam ni jàng dala fi indi woon demal ko ku la jàng mbooloo ba xaaj ñaari xaaj comme ba mu bind xaadu safihun li safi anhu basari ñu ko doon wax naan ko yàlla baal ci wax ni dafa dese mu bind xaadu safihun li safi anhu basari ca ban dencee Mamadou Anta Sali ba pare ñu ni ko kaay yóbbu la ca la joor ak ba mu bindee xaalu li yarkan ni abwaabi solatini taxus jawaab toxon yi kulla maa xiini booba day tontu ña nga xam ne ñoo naan dangaa dof dangaa dese ak ñi nga xam ne ñu woon kaay jeng jëm ci buntu mbóor yi muy xasida yu am solo waaye sant gi nag la ñu bëgg a ñëwee sant màggal gi li ko waral xam nañ ko waaye nanañ ko war a sant ndax Sëriñ Saaliw da waxoon ni màggal gi fii demuñu ba bu màggalee ba suba nga gis ay naafi ndawal màggal bi maanaam àggagul fa ko borom maanaam bëgg woon kon nag lu ci waay man ci lu ma commencé ginaar ba ci gileem waaye nag jàng alxuraan bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko murit bu ko mën muy ndigal laa tafaanu shay'an bi xayri idnin fal idnu sartun li qabuli za'ni kon Sëñ Mouhamadou Mountakha defoon na ko daaw defaat ko ren murit bu ko mën nga jàng ñetti kaamil boo ko mënut nga jàng benn boo ko mënut nga jàngoon kon loola buñ ko nasaxal nañ ci góorgóorlu waaye nag bisu màggal safariyaat yi nga xamee ni moom la murit yi def wala jullit yi ko def ndax sëriñ bi bu waxee ni koo xam ne sama mbég sa mbég la kon umma islamiye bépp la woo ndax Sëñ Tuubaa daal lay umma islamiye bépp ñu koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal sant dema ci yàlla sant gi nag sant gi day mel ne ku day mën naa dem ba mel ne kuy ndam waaye nag am na ci yoo xam ni ndax da ngay gis koo xam ni daanaka maanaam fa muy dal li may wax rek fa muy dal mën na faa bañ a joxe dara ci àddiya maanaam mën na ci bay def dara waaye safariyaat yi moom muy bisu benn fan safar ñaari fan safar ba 17e safar mën na koo boole maanaam di safar waaye bisu màggal gaa moom éñaane def musul tàng kon loola ñu ngi soññ ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne bis bi Sëñ Tuubaa woote mooy bisu 18 safar bis boobu nag la wax ni bu ñëwee nga ba ci sant la yàlla sant gi nag weesuwul jàng alxuraan weesuwul jàng xasida weesuwul salaatu ala nabi waaye weesuwul tamit berne loolu mooy sant gi kon ni ñu koy defee nag waxuñuy baaxut waaye nag jëf ca bis ba pare joxe sa sas ba pare booy gàttandu ndax Sëñ Tuubaa daana gàttandu weeru koor boo koy gàttandu boo koy gunge ñu mën koo gunge ndax teeru weeru safar baax na lool waaye nag xam jëm ni bis bi lu ko waral ak bis ba lan ca war a jëf loolu ab murit wala ab jullit war naa bàyyi xel ci loolu bu baax a baax kon daal ñu ngi soññ suñu jëmm yi di soññ mbooleem ku ñuy dégg rek xam ni bisu màggal gii day bis bu rëy ci islam ndax Sëñ Tuubaa nee na bis bi saa su daan ñëw maanaam saa su ñëwee bis bi bu daan ñëw maanaam dama daan teg dóor ay natt waaye bi bisu màggal gi ñëwaatee nag ba mu dem ci géej gi ba ñëwaat 1902 ba dem gànnaar ba ñëw bis boobu nee na bu ñu koy fay lañ koy fay dañ koy yokk dañ koy jóor bu ñu ko doon fay ci misaal ñaari junni tey dañ koy bu at mi di ñëwaat dañ koy fay fukki junni di ko jóor bis boobu daal suñu borom da ko tàmbali di ko fay kon nag fay boobu Sëñ Tuubaa yàlla doon ko fay ba nga xamee ni moom